أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب زدني علما وارزقني فهما mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu nu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom bool jàmm beesi nañu beneen yoon ci seen jotaay Al Bidaaya ki leen ko amal seen mbokkum taalibe seenum dong Daawda Jaañ ci jàngale Misbaahu Saalik di ko amal alxames bi nekk ak àjjuma ju nekk tey di àjjuma war a tombeek suñu jotaayu fanweer ak juróom-ñett muy numéro 38 war a toxu ci beneen baab muy baabul azan wal iqama muy baab yi jàngale nodd ak liqaam baab bi day jàngale nodd ak liqaam insha allahu taala suñ ci jógee nag jàll ci baabu suru saraitu sala su fekkente ne xaj na ci su ci xajum nag ñu yem ci nodd ak liqaam insha allah loolu mooy nekk tey suñu bind fanweer ak juróom-ñett kon mi ngi noonu kon wa sunna taadimun li qawmi mu ni borom téere bi wax ne wa sunna sunaaleef na taajimu nodd sunnaal nañ ko ci ñan li qawmi ñeel aw nit woo xam ne tala boo sàkkoon jamaatan mbooloo nodd day symbole la ci symbole yi lislaam mu nekk loo xam ni dañu ko yoonal ngir fàttali jullit bi maanaam fàttali nit ñi julli ni xamal leen ni leen waxtu yu jot na ay waat la yoo xam ni dañ koy jëfandikoo waat la yoo xam ne ca gént gëla ko Abdullah ibnu Sayd géntoon ñu sagoo ko ci xissa yu siiw nag ci wàllu siira xam nañ ko sopp nañu itam mépp mbooloo moo xam ni maanaam yépp nit ñoo xam ne ña ngay toog di xaar mbooloo ñu nodd loolu moom sopp nañ ko wa sunna taazim li qawmi talabul jamaa fan fi ay waqtin nodd day sunna la njeel mboolem waxtu julli yi moo tax mu naan fi ay waxtin ci yépp waxtu yéji bu def caa war googee nag wax warug doy la warug ak doy nee na itam jàkk yëpp ko war a def nag bi maanaam jàkk yëpp doonte ñaari jekk ka sax dañoo taqaloo ñaar yëpp dañoo war a nodd wa masjidan mutalasiqan la budda fi kulli min al azani kon day wane ne sopp gi ak warteef gi wekk na war gu yaatu ngi noonu ab dëkk itam suñ toogee ni duñ ko def itam ñooñe ñenn ñi dañoo wax ne dañoo war a xeex ak ñoom am na boroom xam-xam yi wax loolu kon mi ngi noonu borom téere bi takkee ni illa bi sub'in fa bi suddusi layli wabnin musna aada tahlili illa bi sub'in li may julli suba bi maanaam julli suba mënees na ko noddal te waxtu jotut loolu dal bëgg a wax fa bi sub'il layli kon ñi ngi koy noddal ci bu demee ba maanaam juróom benneelu xaaj ci guddi gi maanaam mënees na koo jógal nodd gu jëkk waaye soppaat nañu lool ñu noddaat bu fajar gi jotee wab ni musanna ma ada taalili kon mi ngi lay waxal niñ koy defee wab ni na nga binaal mooy nanga ko indi mask ak néeg musannan ba noppi def ko ñaar dalay wax niñ koy nodde rek mooy wab ni na nga sukkoon mooy binaal rek mooy na nga sukkoon masque ak néeg loolu mooy masque ak néeg yi nga xam ne dañ koy jàng ñaar yoon booy nodd allahu akbar kon ñaar ko jàng ñaar yëpp dañ koy sukkoon masque ak néeg akay wam ni na nga binaal loolu musanna lépp loo xam ne dañ koy def ñaar ci booy nodd ashhadu an la ilaha illa allah ngay wax ashhadu an la ilaha illa allah loolu ngay wax ashhadu anna muhammadan rasulullah loolu ngay wax ashhadu anna muhammadan rasulullah loolu yi ngay wax kon wabi ni na nga binaal maska ni musannan lépp loo xam ne des koy def ñaar xanaa maada tahlili lu may ba mu des maanaam maada tahlili ba mu des la wax la ilaha illa allah kooku moom des ko wax ñaar waaye benn yoon lañ koy wax mooy baat bu mujj ba mooy la ilaha illa allah waaw kay mooy gii daanal na dëgg benn yoon lañ koy wax borom téere bi nag tekke ni wa saxa min mukallafin qad aslama wa zakkarin bi waqtihi qad alima
muy sarti noddu la commencé nag di leeral sart yi tax muy wér wa saxa wér na de min mukallafin ci képp koo xam ne mukallaf nga togg noonu la jëf na nekk ko amum xel bi maanaam ab def bu ne doon noddu ga du doy de gone bu no doon noddu ga du doy de waaye nag baax na doyut waaye baax na mi ngi noonu kon nag wa saxa min mukallafin mi ngi noonu xad aslama na nekk ku tuut nag ab yiifar bu no doon du baax wa zakarin na nekk góor de bu jigéen noo doon du baax wa zakarin kon mi ngi noonu ndax dañoo wax ne jigéen dañuy tere muy yëkkati kàddoom araam na ci moom muy nodd ñenn nañu wax ne awra la moo tax kàddu gi ñu nekk mu ko nekk waaye nag ñenn ñi déedéet nekkul awra de waaye nag dañ cee ragal fitna bu nekk maanaam mun ca ragalee fitna lay nekk awra ok ala kulli xaal jigéen du nodd aju nodd bi waxtin maanaam xalima xam na bi waxtu yi ci waxtu julli yi maanaam koo xam ne daa réere waxtu wi jot nag jotul kooku du wér mu nodd ndax mën naa nodd te waxtu bi du jot wala mu nodd te waxtu bi jàll kon kooku moom watu nodd kon loolu mat a bàyyiwaale xel la wa yustahaabu qaa'iman murtafiqa mutaharan mustaqbilan murajaa wa yustahaabu sopp nañ de aju nodd julli qaa'iman mu nekk koo xam ne kuy taxaw la booy nodd da nga jóg taxaw de taxaw tem nodd waaye bëgg ñu ngay nodd di toog de déedéet mustahaabu qaa'iman bu toog de boo toogee nag te amuloo benn ngànt maanaam nodd gi wér nga waaye defoo lu ñu sib murtafi'an da nga nekk koo xam ne nekk ci place bu yëkkatiku maanaam jëkk am ay rojam woon moo tax ñu taam nga nekk ci place bu kawe waaye nag mu taxëran na nekk koo xam ne ku laab la kii nodd nekk koo xam ko jàpp ba pare la de bu nekk ko wala sangu na sangu pare de loolu lañ ko bëggee kon waaye nag su fekkee mu noddee te fekk amutum jàpp baax na nodd nga baax na de waaye sib nañ ko de nodd nga baax na nag waaye sib nañ ko wala nodd yére mu sol daam sobe nodd nga baax na waaye sib nañ ko de mustaqbilan day nekk koo xam ne day jublu xibla de mooy mu jublu penku niñ ko gën a miine xanaa kay bu fekkee ne daa bëgg a dégg na nit ñi moom kon mën naa mooy waaye loolu bu njëkk la woon murajjaan na nekk koo xam day tarjiya lan mooy tarjiya maanaam nay baamu waat ñaari baati seede yi mooy yi ma la doon wax baam gu gën a kawe gëm ko jukkoon a wax mooy ashhadu an la ilaha illallah ndànk nga waxaat ko nag ma jaar ca kaw mooy bi ngay doog a door yooyu kon ñu teg ci li am doog a leeral wa sunnatil iqamatun mufaddala mufradatan mu'rabatan muttazila bu sunnatul iqaami sunnas liqaam da al mufaddala boobu wajib bu nu gënal kooko de mufradatan dañ koy benn booy liqaam dañ koy def benn allahu akbar allahu akbaru da ngay wax booy liqaam da nga naan allahu akbaru daa lañuy wax di noddu bar waaye nag liqaam baru kon liqaam da nga koy dàmm allahu akbaru gis nga masque gi ni mu génne allahu akbaru akay noonu nga allahu akbaru moom da nga koy baam moom bu dul allahu akbar nag mufrad la da nga koy benn loolu la la bëgg wax wa sunna lisan wa sunna liqaam al mufaddal ba ñu gënal mufradatan day nekk benn bi maanaam soo waxee allahu akbaru ñaari yoon ci des tam ko benn allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allah benn yoon nga koy wax ashhadu anna muhammadan rasulullahi benn yoon nga koy wax akay mu'rabatan muttasila da ngay feeñal li arab bi maanaam da nga koy nii ma la ko waxee rek mooy allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullahi hayya ala salaati gis nga kon mi ngi noonu kon nay muttasila itam tayit nay jokkaloo julli gi bu ñu liqaamee rek nañ julli ñu ngi jéggalu baax kon suñu liqaamee mu sore kon dañuy liqaamaat amaa nag su rëyante woon di garaaw amul problème liqaam nag nit ki su ko bàyyee doonte moo ko tey na julli ga baax na de mi ngi noonu doonte moo ko tey julli ga baax na waaye nag def luñ sib de maaha fa qum aw baada bu liqaamee ba nopp lay doog a jug wala boog ci biir liqaam gi lay jug mu aji julli gi dañ koo tànnaloo dañ ko tànnaloo na fekk ni avant muy liqaam la jóg taxaw mooy ñi toogoon jàkka ji xaar liqaam gi bu ñu commencé liqaam na jóg maa fa qum wala nga ànd ak moom nga ànd ak liqaam gi jóg aw baada wala nga buñ liqaam pare nga jóg ñaar yëpp baax na moom yaa xam loo ciy def
bu dee aji liqaam ji nag moom na jóg taxaw jon nag moom dooga la tàmbali liqaam moom boo fa ñu mu toog dooga di commencé liqaam de déedéet na taxaw jon dooga liqaam waaw kay maa faqum abada mahma tuqit noo ko bëggee rek defee ko noonu wa in aqamat marratan sirran nu dib wa in aqamat su liqaamee jigéen sirran ndànk neen nu dib loolu soppees na ko bala moo julli mu liqaam wàññiwul dara waaye nag ndànk kon loolu dañ ko sopp rek xanaa manes naa yeew foofu rek ba dajawaat fi doog a ñëw ci saraitu salaa moo ci tege kon nodd ngi noonu mu am jafe-jafe lool nag ci suñu penc mi moom nodd am na jafe-jafe lool ndax ñaar dañ ko bàyyeeg ñi retraité suñu jàkk yii yu ci baree bari dañ ko bàyyeeg ñi nga xam dañu retraité maanaam ñi man duñ ko def ndax dëgg-dëgg li ma wax fii baat yi da nga ko war a xàmmee waaye ñun faatiya ak falaq ak naase ñaare ñu ci baree bari ci ñun mën nañ na ko bañ a jàng waaye dañ koy mokkal ak nodd dañ koy mokkal ndax niñ ko yàgg a déggee rek la waaye nag musiba danaa am ci yàgg gi nga ko yàgg a dégg ci diw rek ba mokkale ko noonu est-ce que googa bu nga ka doon nodd ndax nam doon nodde baax na wala baaxul loolu jafe-jafe la de jafe-jafe bu rëy la kon nodd dafa am aw defin dafa am aw yoon dafa am aw yoon ci boppam nodd ci boppam moom danga koy masque nit nga koy ngay mas baat yi waaye léegi-léegi nga dem ku toll ci bëgg a wax hayya ala salaa mu ne hayya ala salaa waaye mu ne hayya ala al falaax lay wax sut nag hayya ala al falaax boobu moom ñi ko mën a wax normal bariwul te soo fekkente da nga wax hayya ala al falaax kon yow yaa ngi woote lay ci ndànd fay gi ci ndànd fay woote woo ci jàkka ji de te yow da nga taxaw ci jàkka ji de woote waaye woote woo ci jàkka ji kon loolu doy waar la kon ñi koy def itam warees na ko seetaat nu itam ni nodd amee jafe-jafe noonu la liqaam amee jafe-jafe noonu la liqaam amee jafe-jafe te lépp nag ñu ngi aj ci ñàkk gee man ñu ci bare dañuy retraité rek daw ñëw ci jàkka ji wala yee ba ñuy gone xane ñëw ci wala ñu bàyyi ko ñu ko man waaye ñaare moom jafe-jafe bu rëy la ci ñun waaw ñaare boo jëloon 400 maanaam téeméeri nodd soo ko jëloon man nga ni daal bu amee ñett yu baax moom santal yàlla bu amee ñett yu baax santal yàlla yi ca aw yoon boo ci amee ñett santal yàlla baax waaw kon bu baat ba neexee nag alhamdulilah baax na boobu lañ gën a bëgg sax moom waaye nag bu fekkee ne baat ba daa neex te waat yi jaaru yoon it amul solo waat du am solo waaw kon boobaa du am solo bu doon baat bu neex kese waaw kon loolu du doy jigéen nag bëgguñu muy nodd ndax bu fekkante ni nodd daa dagal ci moom ñoo fi gën a neex baat kon góor ñëpp toog wax dëgg yàlla kon jigéen moom du nodd kon jigéen moom dañ ko tere mu yëkkati baatam kon bi ngi noonu kon daal ba tey ci wàllu liqaam kon ba tey ci wàllu liqaam moom itam noonu la amee jafe-jafe kon liqaam dañ koy masque moom itam kon su fekkente ni kii liqaam dafay wax allahu akbaru su fekkee ci nodd allahu akbar ngay wax waaye booy liqaam allahu akbaru ngay wax baat yi da nga koy masque bu leer ashhadu an laa ilaha illa allahu gis nga ashhadu anna muhammadan rasulullahi hayya ala salaati hayya ala al falaaxi gis nga da ngi masque gi day génn kon mi ngi noonu kon ma nes naa yeew foofu rek bu la léegi muy soobee yàlla incha allah ñëw ci wàllu sart julli ñu ngi jégalu borom xam-xam yëpp di leen tuwal baax a baax bi ni uridu ilal islam mastataatu ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh